mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. daanaka li ma maa ngi leen di waat di leen siyaar baax li ngeen gis nii nag mooy rapport boo xam ne nii SEMGA bu Russie moo ko def muy ahmu niqaatin min taqriri raisi hay'atil arkaan al aama lil quwaati ar russiya Valeri Gerasimov nag yàgg na foofu mu nekk lool kon rapport boobu moom la jébbal Poutine moom ci jamono ji nga xam ne nii jeexal nañ opération libéré département bu Kursk ci force Ukraine yi kon moom ngeen gis noonu Gerasimov nag nee na libéré nañ dëkk bi ñoo Gornal nag mooy dëkk bi mujjoon te force Ukraine nekk fa ci Kursk kon foofu libéré nañ ko ndax plan yi Ukraine tegoon na ko yëpp échec na ci jéemoon a avancé ci Donbass kon yëpp jeexal na tàkk daal waaw kon foofu moom jeex na nee na force russe yi moom ñiy contrôler lu tolloo 90 kilomètres carrés ci département bi ñuy wax Soumy ca nord penkob Ukraine kon ñun ñu ngi koy contrôler fi nii waaw nee na boo dee xool global pertaange yi nga xam ne Ukraine perte na ko ci département bu Kursk nee na mën na 76 000 soldats 76 000 soldats ci force soldats Ukraine yi nee na ñàkk nañ ko foofee waaw kon lépp ci rapport bi la nekk Poutine nag nee na élimination complète mooy alxadaa tam mooy élimination complète bi nga xam def nañ ko ci Ukraine yi nga xam seen noonu lañ nee na loolu day préparé wu rek ci condition yi nga xam ne nii moom lañ def pour mën a réussir beneen réussir bu bees boo xam ne force russe yi def nañ ko ci ay front yu bëri noonu loolu lay wane waaw alxadaa tam mooy élimination complète mooy jeexal ne faagal bi jeex tàkk rek ci seen noonu yooyu waaw kon loolu lay wane waaw Poutine nee na mu xaamara bi nga xam ne nii régime kees defoon na ko ba tey échec na complètement mooy inventaire boobu ñu def nee na ñoom loolu tam ba tey échec na waaw ne Ukraine seen perte ngi ñuy perte foofu ci département bu Kursk waaw dafa ay safaane bu baax ci lu war ci mboolem rëdd yi nga xam ci lañ jaaroon ci côtière bi waaw moo ci foofu ñu doon nga xam ne moom ñu doon rek day safaane loolu baax waaw libéré nañ de département Kursk libéré gi ñu ko libéré day def régime boobu nga xam mooy nazisme lañ yu bees yooyu nga xam ñoo fa nekk mooy Vladimir Zelensky da leen defet bu rëy daal leen teg kon daal loolu ab defet la ci ñoom waaw kon nee na mi ngi sant soldats yi ak ñi nga xam ne ñooy dirigeant force russe yi ci defet googu nga xam ne defet loon nañ ko seen noonu yooyu defet complètement ci zone frontière yooyu ci département Kursk daa xaw a gudd na moo tax waaye loolu daal mooy wax ji ci gàttal waaw daal li ma kon loo ngi gis noonu mooy al wafd ak tafaawudi yi man délégation bi nga xam mooy négocier bu Iran bi ci njiitul ministre des affaires étrangères bu Iran Abbas Araghchi mi ngi noonu di jubali siège bi nga xam ni fa la deuxième tour bi war a amee ci discussion indirecte yi nga xam am diggante Téhéran ak Washington ca Amman kon loolu mooy waxtaan woowu daal li ma loo ngeen gis noonu muy Corée du Nord muy Corée démocratique muy Corée du Nord lancé na benn destruction bu bees ci xeexoo boo xam xeexoo historique la ci teewaayu Kim Jong Un mi nga xam ne foo gisee ay bëñam rek na nga xam ne jege na ay bomb wala fu ñu koy usine wala fu ñu koy defaree la bu bëree bëri nag waaw mel ne ay réyam daal ëpp ma foo nga seetloo rek wala ay siriñam yooyu ci barab yu mel nii la doon kon nag Corée célébré na ci ngoonu àjjuma ji ci lancé gum lancé benn distribution bu bees
boo xam ne mi ngi ko taxawalee woon xeexee boobu yi nga xam ni cérémonie solennelle la boo xam ne mi ngi amee ci bassin de la construction navale mooy xawdu miinaay suun fi nga xam ne tabaxee bato yi foofu la dafa ñuy wax Nambo mu amoon démb ci 25 avril 2025 te it loolu am noonu mi dafa baaxoo am ci fàttaliku ñu fàttaliku xam ne annuel la wala anniversaire boo xam ne rek moom fàttaliku goo xam ne am na jot dem mooy anniversaire boo xam ne nii ci création goo xam defoon nañ ko ci première force d'armée révolution coréenne waaw moom dañ koy fàttaliku nag muy démb kon loolu ci lañ defaat lii nii mooy anniversaire boo xam ne nii fondation première force d'armée révolution coréenne ci la amoon war ñu koy fàtt noonu cérémonie bi am na nag ci teewaay Kim Jong Un waaw nga xam secrétaire général parti travailleur coréen mooy Hizbul Amal al-Koori waaw ak ki nga xam ne mooy chef de chaffaire d'état mooy Raïs Suun Dawla ci république Corée du Nord waaw Corée du populaire mooy boobu rek mooy Corée du Nord Kim Jong Un nag indi na benn discours boo xam ne discours historique la ci biir cérémonie bi nga xam ne cérémonie lancement bi ñu lancé distribution boobu yi ñu tuddee ko nag turu Tsuyo wi Hoyong seen tur mi ngi noonu da ngeen baal ma ko fedd li na baax importance su réalisation bi nga xam ne nii day renforcer mise à jour bi ñuy def ci wala modernisation bi ñuy def ci wàllu maritime bi ci réewum kii bi mooy at-tahdis al-bahri yi waaw mooy modernisation maritime wala mise à jour rek xam ni ko mën a yeesalaat bi ñuy yeesal wàllu maritime bi daal Kim Jong Un nag amal na benn photo boo xam ne nii mooy photo la suwaran taskariya mooy image yoo xam ne nii image de commémorative la ànd ko ay officier ci wàllu bato boobu yi waaw wala navire boobu yi ak équipe bi mooy ngir photo boo ngeen gis ko noonu rek ànd ko yeneen responsable ak yeneen travailleurs yoo xam ne ràññeeku lañ ci bassin de construction navale boobu yi ak institut bi nga xam moom mooy responsable ci wàllu plan gi ñuy plan distribution boobu yi waaw sali na baax seen rôle bi ñu def ci réaliser projet bii nga xam ne nii taarix dina ko enregistré moom ngeen gis noonu kon Kim Jong Un moom diggante moom bomb ak diggante moom ak li taal sawara moom am nañ lii kon mi ngi noonu. waaw maa ngi jégalu nag maa ngi ziar xam naa dama dugal di ko traduire ci kii bi ndax coow la yooyu bañ ma dugg ci waaye naa dugal boobu rek kon yi des ma bàyyi ba mu gën a fekk tuuti ma doon kii waaw maa ngi ziar ba alhamdulilah. tension bi nga xam moo am diggante Inde ak Pakistan waaw moom moo nekk noonu mu ñaari réew yoo xam ni ñaari réew yu mag lañ équilibre bi ci wàllu force yi nag la ñuy wane fii seen tawaasun Inde nag moom xam nga addina moo gën a bëri ay nit moom passé na Chine bi nii Inde temps yi moo gën a bëri Chine ay nit ku ci ne mën nga 1,400,000 waaye nag 40 millions yi topp ku ci ne Inde ko ëppale Inde julli di bëri nañ fa lool waaye taxul ñu gis ko ndax mën nañ fa 200 millions yi tëg waaye taxul nañ mën fa 2%. 1% sax yaa nga na manqué wala day yem kon loolu mënu faa fiis waaye teewul nag premier ministre bi fa nekk nii Narendra Modi ba fa nekkee ba tey daanaka station bi gën a kii xanaa ma koy leeral noonu rek bàyyi ñu des bay kanam ñoom ñaar ñëpp nag am nañ nucléaire waaye ñu wane nag nga tàmbali fee ci kaw Inde vive Pakistan alxanaabila nawawiya mooy bombe nucléaire yi Inde am ci 172 Pakistan am ci 170 kon ñaar dëpp leen bu dee force régulière armée bi nga xam ne moom ñii ci seen fonction liggéey nag moom daanaka Inde double na Pakistan ndax Inde am na 1,455,550
million ak ñeent téeméeri junni ak juróom fukk ak juróom ak juróomi téeméer ak juróom fukk ci ay ñoo xam ne ñii force yoo xam ne ñii seen liggéey bu dee Pakistan nag am na 654 000 moom la am ci ay personnes bu dee at-taayirat al-askariya mooy avion de guerre yi mooy avion militaire rek ke Inde am na ci 2229 Pakistan am ci 1399 bu dee at-taayirat al-muqaatila mooy sas yi mooy yi mën a xeex noonu Inde am na ci 513 Pakistan am ci 328 kon foofu moo ëppale bu dee armée wax ya hélicoptère yi am na ci 899 moom Inde Pakistan 373 chars de combat yi Inde am na ci 4201 ak Pakistan am ci 2627 kon mën na ko dugal daanaka bu dee Maduraxaani mooy chars de combat yi nga xam ne ñoo bëri nii mooy kii dragon yi mooy nit yi noonu am na ci 14800 waa de 148 594 148 594 am na ko ci kii am ci 17 516 artillerie yi kii am ci 4075 kii am ci 3291 Lysander Naval kii am ci 293 kii am ci 121 port d'avion kii Inde am ci ñaar kii am ci solo bu ñu xoolee nag dañuy gis daanaka sous-marin yi kii am ci 18 kii am ci 8 fargot yi kii am ci 14 kii am ci 9 maa ngi jégul ci coono xanaa naa bàyyi ba ci ba tool yi wàññeeku ci dama doon mën a àggale xanaa moo tax mu doon traduire noonu waaye nii noonu. waaw dara el imam maa ngi leen di nuyuwaat di leen siyaar bu baax xam naa ne audio bu njëkk bi moom xanaa kii la waaye ñu dikkaat ci audio bi ndax moom ñaar soriwuñ ci wàllu tension bi nga xam moo am ci ñaari réew yu mag yi nga xam ne nii kenn mënut a wax adduna bi te doo leen ci boole ndax kenn ki moom booy wax jullit rek lañ boole muy Pakistan kenn ki nag booy wax su wàllu démographie ak wàllu goo jël rek da nga ko tudd muy surface beeg lépp muy Inde doon réew moo xam ne nii réew mu yaatu la war a ëpp fi ay habitat ci adduna bi ndax moom moo temps yi jamono ji moo jur Chine ndax mën na 1,440 nangam millions yi teg doon Chine mën na 1,400 waaye nag la ci toppaat yaakaar naa fa la ñu ëppante wala soriwul loolu waaye li xew daal moom mooy Inde moo gën a bëri Chine jullit nag lu mu gàtt gàtt nañ fa mat 200 millions waaye 200 millions nag ci biir 1,400 loolu 1% sax bu fa matee ci la yem wala du ko ëpp bu dee Pakistan nekk réew jullit moo xam tamit wax dëgg yàlla yooyu yëpp xeet yooyu nga xam yëpp nangam taan lañ jeexee mooy Pakistan ak Ouzbékistan ak Afghanistan ak Turkménistan yëpp ay xeeti réew yoo xam ñoo bokk yu bëree bëri daal mu mel nag wàllu guerre nag ñu bëri ñu ko souhaité ñii tamit souhaité wuñ ko ndax ku ci ne sa intérêt tax nga di ko def waaw muy mel na daal wàllu guerre moom xeeñ na lool seen diggante ndax ku ci ne yaa ngi def tasxiit mooy escalade bu baax ba yaa ngi yokk ci xam ne ko war daal mu ñaari réew yoo xam ne nii réew yi nucléaire lañ doon yoo xam ne nii seen wàllu militaire tamit lu évaluer bu baax waaw donte Inde moo gën a bëri le ci wàllu yooyu yu bëree bëri Pakistan waaw ci wàllu lim bi ak ci wàllu nombre bi lu mu mën a doon rek waaye Pakistan nag moo Inde Pakistan dañoo dàq xeex Inde ndax Pakistan moom dañoo yàgg ci ay jafe-jafe lool ci ñi d'accord loolu doon nit ñu tar doon ay xabaayil yoo xam ne nii combattant yoo xam ne nii yu tar lañ ñu wane nag Amérique ak Europe ñi ànd ak Inde Amérique ak Europe Inde lañ àndal
Amérique ak Europe ñoo ànd ak Inde Chine ànd ak Pakistan li ëpp ci état arabe yi ànd ak Pakistan kon foofu ku ci ne tamit bu dee réew yi moom aw ay la Amérique moom Europe moom ñoo baaxoo ànd donte dañuy nappante ci biir ñuy wane nag foofu yi wàllu ku ci ne tawaasun bi am seen diggante foofu noonu ci wàllu militaire yeeg soldat yeeg naam waaw mooy loolu ngeen gis noonu ci diggante Pakistan ak Inde bu dee boo dee xool at-tartib al-alami fil quwwa al-askariya classement mondial ci wàllu force militaire yi bu dee Inde mooy 4e Pakistan mooy 13e position kon ñoom ñaar sori nañ boo dee xool waaw kon boo dee xool Amérique ak Russie ak Chine buñ jàllee kon da ngay ñëw ne Pakistan Inde topp bu dee alxanaabil an-nawawiya mooy bombe nucléaire yi dañu wane ne Inde am na ci 130 ba 120 ba 130 Pakistan am 140 ba 130 budget défense mooy misaaniyatu défense mooy budget défense bi Inde am na 51 milliards de dollars loolu bëri na lool Pakistan 7 milliards de dollars kon ñaari doole yi foofu ëppante nañ lool 51 milliards kooku triple na ko ay yoon bu dee limu ay soldats Inde am na 2,4 millions ci kii bi bee ma njëkkoon dugal na ma 1 million waaye lam solo rek mooy lu ci ne rek ay nit a koy def bii 2,4 millions la bu dee Pakistan li ñu waxee mooy 637,000 soldats la kon kooku kee ma ko ëppalee foofu ñi nga xam ñooy liggéey nag bu dee ci Pakistan la soldats yi nga xam ñoo nekk en fonction noonu 282,000 la 282,000 soldats bu dee Inde la 9,22 millions waaw ci ay soldats déet waaw 9 millions waaw 22 virgule nga xam ne loolu dafa jum ci bu ñu waxee 2 millions day ëpp loolu waaw xam naa juróom-ñeenti millions daal ñoom ñoo nekk kii waaw xam naa takk-takk boobu nag moom boo gisee foofu damay ñutu jaam ndax bu dee 9 millions la day ëpp léegi di ko wax bu dee 22 millions loolu tamit xel du ko nangu ndax boo gisee fee njëkk limu soldat yëpp la wax ne 4 millions la kon bu ñaari bëgg wax 2 millions loolu xel du ko nangu kon takk-takk boobu am na njuumte wala damaa comprendre kon bu dee force aérienne alxuwa al jawiya yi Inde am na 2100 avions de guerre 2100 avions de guerre ñaari junni téeméer Pakistan am na 950 yéen ci taayira harbiya bu dee chars de combat yi Inde am na 4400 Pakistan am 2924 kon yooyu wàll yëpp Inde ko gën a bëri la bu dee mu dara nag bilende yi xeet yu mel noonu Inde am na 6700 Pakistan am 2828 kon ëppante nañ bu baax waaw bu dee artillerie yi nga xam ne moom automatique la Inde am na ci 290 foofu Pakistan moo ko ëppale Pakistan am na ci 465 kon foofu Pakistan moo ëppale bu dee yi nga xam ne madaafi maydaniya mooy artillerie yi nga xam ne ci wàllu terrain yo 7400 la ci Inde am Pakistan am ci 3278 lanceur de missile yi Pakistan am ci 134 Inde am ci 292 wàllu xeeti bateau yoo xam ci wàllu kii la daa am xeet bu ñu mel mooy yooyu noonu ay xeetu nafaal la ci xeetu jumtukaay yooyu ñu ger yooyu Inde am na ci 295 Pakistan am ci 197 bu dee xaamila tayral yi port d'avion yi Pakistan am ci 0
Inde am ci 3 fargoot yi mooy yu mag yooyu am ay kii ci kaw mais ay hélices noonu Inde am na ci 14 Pakistan am ci 10 bu dee distrait yi mooy yooyu distriction yi mooy yooyu xel yooyu mu dem miraad yi Pakistan amu ci Inde am na ci 11 yi ñuy wax ay corvette ak distrait fargoot yëpp ay xeeti avion la ay xeeti bato la waaye nag seen tur yi ñi mel ñoo wute Inde am na ci 23 Pakistan am ci 23 kon foofu ñu tolloo kon daal force yaa ngi noonu waaye daal yàlla na yàlla fi jàmm ndax ay bu mel noonu fu mu tàkkee fu ne jëm ci bopp borom. daal maa ngi nii den ziar baax naka yitte yi waaw lii nag moom benn la ci wàllu économie muy tëb goo xam ne ñi séntu ne da koy tëb mooy addaynu alham al amérique yi mooy dette publique bu Amérique bi at mu jot na lay tëbee day gën a yokk mooy ñiy wax ci réew moo xam day yor bor mooy lu mel Sénégal gi état bii fi nekk yaakaar naa danañ leb te dañoo war a leb li am solo kay mooy boo lebee li ngay leb nga dugal ko fa tax nga leb bañ koy waaye nag xam nga bëri nañ ñoo xam bu ñu yore état dañuy lox mooy nga jël dara bu ko def ci gafaka gi ñu la yónni nga far nga lox ba mu dugg sa poos loolu xam nga dañuy lox loolu na waaye jàngaan naa yaakaar ma dañ koy juble di ko jublu dugal seen i poos dañuy sonn ba tax li ñuy yor dañuy lox ba mu dugg seen i poos waaye yaakaar naa jubluñu ko ci waaye xabsatun mutawaqa li day ne am al kii mooy tëb goo xam ne nii ñiy seetu ne kat dette publique bu Amérique bi da koy tëb ci fukki at yi nga xam mooy ñëw am na jot gis nga 2005 bi tàmbali 2006 bu ci ne ni ngi tëb di yéeg waaw kon loolu lu doy waar la ci dette publique waaw nga xool noonu taux bi nga xam ni mooy pourcentage bi nga xam ni pourcentage de la dette publique des produits intérieurs bruts bu Amérique bi mooy nisbatu dayn al-aam min naati al-maali al-imaali kon Amérique bi ñu ñaanal ñëpp moo ëpp ci àdduna dañ xam ne at mu jot duñu def ay borom day gën a wàññeeku at mu jot day yéeg baax daanaka day multiplier woon bu dee ren jii 9,91% bu déwénee 7,101% nga xam day gën a yéeg nga xam ne 100% da koy yéeg dem kon Amérique moom ay borom mënu ko fay loolu nag état day lépp waaye nag boo lebee nga fexe ba mu dugg fa mu war a dugg loolu mooy problème bi waaw mi ngi noonu daal fii ba 2035 daal 2035 noonu la yéegee dem bu ñu xoolee di nga comprendre la daa mën a seen ci bañ wax sax waaw ma daal li daan wax gis nga rajo armée Israël bi nee na jël nañu ab surtout militaire nee na Hezbollah daa daj ay ngànnaay yu rëy yu am importance ci ab site boo xam ne nii mooy site bi nga xam ne mooy attaqué loolu Israël wax te loolu dëgg waaw li gën a li am solo mooy bi ñu gisee tasaawut Ahmed Duxaan saxaar soo ngi muy jollo jiko ginnaaw roquette yi ci dépôt bu ñu wax dafa nekk ci zone boobu ñu wax Alhadas ci Beyrouth waaw bu ngeen gisee image yooyu tamit directement rek ci survolé goo xam ne nii ay drone yi Israël ñu ngi ko def ci asamaan yi daax ak janoob ya ci baan yi sud bu Beyrouth armée Israël bi tamit déclaré na avertissement boo xam pour ñu mën a évacuer ñoom population bi nekk foofu ci quartier Hadas ngir mën a préparer pour lay taay bombardement yi ci immeuble boobu waaye mbir mi nekkul foofu mooy xam nga bi ci njëkk rek mooy bu njëkk Israël kii nu mu tuddati Liban daa amuloon président ñu wane ne kat jafe-jafe ji nekk am président bu mën a décider pour leen la waaye yow bi président bi nekkee tamit def li muy def tamit yow fii pour bëgg Hezbollah moom kat bu defee dara ñu wane ne yow président bi kat yow kon loolu sa responsabilité la bëgg a jaxase réew mi xam ne Israël dañuy nit ñoo xam ne ay mbaam foofu lañ ay baadoor lañ ay duñ sàmmandikoo la rek ñu xamuñ loolu xamuñ ay yow Israël loo mën a def biñ defee trêve boobu ak léegi rek li fi yoolee trêve bi rek ëpp na ñaar téeméer yoon te yaa ngi dégg ñoom ñu génn seen déclaration yi ñaaw di wane ne ñoom pare nañ daal pour Hezbollah bu yëngatoo ñu defante moom ndax li ko war a gouvernement Liban mooy responsable bi yàlla xam ne bombardé Liban ba Liban daanu lépp jeex tàkk nekk si dóom yéexoo di amuñu xol boobu xam nga nit ki man li ma bëgg wax sax mën nga ko wax ndax li wax ci Israël ak loolu sax ndax ñoom dañuy nit ñu bon a bon daal wax naan man daal yéexut daal wax naan daal
min ay maa in daal min ay maa in xuliqa al yahud laay laaj daal xamul lu mu doon rek daal min ay maa in xuliqa al yahud moom daal man daal jaaxal na ma min ay yahud daal man daal ci lu ñu bind daal xamu ko daal moom daal loolu xam naa ne moom scientifique war nañu ci def gëstu daal yahud daal bon nañ bon goo xam ne ñàkk mën a sàmm couleur ak ñàkk ak bon ak lu baax ci jullit duñ ko gis fii nii bépp immeuble bu ñu bombardé immeuble bu rafet la doon waaye yow bi ngeen ne nañu évacué war nga ne xaar bu suba wala ginnaaw suba waaye jékki-jékki di def loolu diggante 2 heures 3 heures nga bombardé nga xam yow nit ki bu fekkoon dafa yëkkati kaw sa di wàcc sax baax na xam naa ne jullit yi moom jullit yi nekk foofu de alaqrab awlaa am nañu responsabilité bu rëy a rëy de nekk fa tak fan doo ba tànk 2 heures na jóg mooy noonu boobu nekk fa tak fan doo ba tànk boo xam ne alxala wala xaq de mi ngi seen loxo yi fa ñu fas ak fecc de ku fa nekk ne di seetaan bii am nga masuliya kubra amaam Allah waaw loolu moom lu leer la boo déggee ñu ay trêve ak def nañ nii accord yi nii waxtaan nañ fi ak nangam naan bayaanu xitaam yi ak idaana dawli ak nangam yëpp ay baat yoo xam ne amul benn ku tappale rek yàlla na yàlla musal rek ñii bon nañ bon goo xam ne moom waru yàlla di ko wax sax moom seet ndax fi nit ñi defee ku yàlla na taxawu dara sax war naa sant yàlla waaye boo dee xam as tuut lu mu néew rek dangay mer waaw te it yàlla ñi noonu rek waaw wadaar yi ma loolu laa leen doon wan mooy ñaar ñooñu ñu gis mu ñaari bandi yu ñu def benn déclaration commune bayaanu mustarak lañ wax ñoom ñaar déclaration ñaan ñoo ko ànd mën na tamit ak yeesaay kat ñi nga xam mooy wasiirul xarb wala wasiirul iftidaar wala wasiirul xarb mooy ministre bi mooy wàllu agression yi ci Israël mooy li ñuy tuddee ministre défense sa bon bi ci orientation yoo xam ne mi ngi jógee ci premier ministre bu Israël ak ministre défense bi armée Israël bi lancé na benn attaque boo xam ne na benn magasin boo xam ne ay missile ñoo fa nekkoon ñu précisé yoo xam Hezbollah ñoo ko moom ci Beyrouth Israël nag nee na du mën a permettre Hezbollah mu mën a renforcer ay forces am wala ay menaces am yoo xam ne ci barab bu mën a doon ci biir Liban loolu caaxaan la missile Hezbollah yi nga xam ñu précisé ñu kii la day former benn menace bu baax a mag ci Israël waaw te ñun luñ bëgg mooy ne ci liñ ne ko jàpp ci liñ jàpp mooy delloowaat ñi nga xam ñu dëkkoon ci noor ba ñu delluwaat seen kër ci jàmm loolu moom ba tey mënuñu ko am ndax ñun ba tey ña dawoon daw nañ ba tey dañuy dellusiwaat kon banlieue bu Beyrouth bu sud ba mënta nekk ab wéeruwaay wala laqatukaay daal Hezbollah dafa nekk waaw te gouvernement Liban mooy assumer responsabilité yooyu ci tere menaces yooyu xool loolu la loolu ko moom moo ko mbat Lubnaan tatahammalu al-mas'uliyya an man tahdidaat gouvernement Liban moom lu ci yoonam waaw kon gouvernement Liban mooy assumer responsabilité yi directement ci tere menaces yi Hezbollah gis nga seytaane lañ lu ñu wax rek ay jaxase ci seen biir yoo xam ne nii yàq réew la ñuy def yàlla na yàlla musal ci ab yahut rek min ay maayin xuliqa al yahut daal maa ngi ko doon laaj yàlla na yàlla torox yi gën a naa bàyyi noonu rek. gis nga Al Jazeera sax muy dëkk ci moment yi nga xam ne nii bombardement Israël yi ci banlieue Beyrouth mooy noonu nga xam ne bombardement yi waxuma waaye sa saayal xas fa mooy éclaté yi bombardement yi rek day yàq loo xam ne kenn xam doon waaw avertissement bi ñu def yow yaa ngi def avertissement da wane ne kat képp ne ci barab yooyu nga xam ne ñoom def nañ ci marqué bonk ànd foofu lu ma tolloo 300 mètres bi nga defee loolu mëtagut sax 30 minutes nga yaa jékki-jékki saa ski mooy kon te ñoom barab yi gën a nekk yu am solo lay doon yi nga xam ne moom quartier résidentiel lay doon yoo xam ne yu noble lay doon ay gratte-ciel nekk fa ay tour nekk fa immeuble bu baax nekk fa nga xëy di ko bombardé ci caaxaan. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu daara fi maa ngi nii di leen siyaar baax di jégalu baax nag ak daara yi ñu walaat actualité yi dugal gi moom yomb na lool waaye nag léeg-léeg wax ji mooy xaw a kii ndax yu bëri daal maa ngi siyaar ñëpp baalaat ñëpp rek ci altine ji waaw kooku ngeen gis noonu nag yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko ñu bëri xam nañ ko duñ ko fàtte muy Muhammad Ali doonoon ab boxeur boo xam ne nii
boxeur boo xam ne àddina doxal nañ ko waaw waaye nag ñi fàttaliku ab position wala ab taxawaay bu amoon ci bis ni que tey di 28 avril 1967 muy wane ne am na ay taxawaay yoo xam ne nii boo xasee def ci mbir bay laa yomi diine kenn du la fàtte waaw muy boxeur américain boo xam ne nii ci saa Afrique la dafa lànkoon na ci bis tey bii 1967 bu dugg ci service militaire da cee bañoon dugg wane ne lànk na ba tuddi naaj wa pour mën a participer ci guerre Vietnam bi ndax moo da ko considéré muy guerre boo xam ne nii xarban xayra mu barar guerre la boo xam ne amu leen du ko mën a justifié moo tax mu lànk du ci bañ te it guerre bi tamit day dàqonte askanantoo diinam daal li diinam bëgg ak li guerre bi nangu daal loolu day dàqonte ci sababu taxawaayam boobu yi nga xam ne ci wàllu moral la nag moo tax ñu dindi dàkkante la moom amoon ci adduna bi waaw laxat bi nga xam ne moom ko doon waaye ci adduna bi ñu ne ko kat loolu amoon nga ko ci médaille waaye dañ koy tekki ci yow dañ koy dindi ci yow tere ko nag mu mën a def boxeuram boobu yi lépp ñetti at waaw yoo xam ne daal moom boxeur moom du ko ma defati njëkk na léegi si di ko seetal ci 1971 ci misaal da mooy ñi nga xam ne mooy noonu diine islam lii ñu baaxoo taxawee nii mooy nii ñu def nii rek jamono ji tey xew loola du gan àddina moo ubbeeku rek ba ku ne yaakaar ne day waaye ñun naka jëkk yi ci lañ mas a nekk waaw waaye Mohamed Ali moom yaakaar naa ne fii la yaakaar na ko am waaye na tiw ab jullit la boo xam ne nii fan yii rek maa ngi gis ndeysaan bi mu seet Cheikh Abdoulaye Lahad rahmatullahi taala alayhi kaayil boobu ñu ko doon jox ak noonu mu demee noonu yaakaar naa moo ko doon jox moo ko doon jox suñu soxla moo ko doon jox moo ko doon jox suñu soxla waaye li mu soxla mooy gis naa ko doon wax ni moom suñu Moustapha ñuy jox la kaamil alquran kan moo ko doon jox morom jëna ko ma waaye daal li mu solo mooy loolu tawfeex la ci moom kon yàlla na ko yàlla yërëm waaye taxawaay boobu yi daal mooy taxawaay jàmbaar ci réew ndax moom nee na sama conscience jëm nanguwut mënta permettre daal may soq ay soq ci sama mbokk loolu moom loolu la moom wala nit ñu ñàkk ñeeg ñëpp daal ngir Amérique am nekk grand Amérique daal loolu lu tax loolu daal kon loolu ay taxawaay la yu am solo yoo xam ne kenn du ko fàtte kon nag ñëpp ñaanal rek ci bis bii waa daal di loo ngeen gis noonu mu xew ci Nigeria fan yi rek yaakaar naa gis ngeen lu mel noonu di xew ci sàmm yi ci nag yooyu ñu doon sox ay sox ci Nigeria la woon yaakaar naa nee nañ faat nañ 14 ci ay béykat ci benn attaque boo xam ne attaque ñër ay ngànnaay la ci wilaaya bi yox Borno ci nooru penku Nigeria am na benn responsable locaux bu nekk foofu boo xam ne nii avertise na daal ci wane ne kat ñi faatu daal mën naa gën a yéeg nooru penkum Nigeria nag depuis 2009 ba tey ñu ngi fay seet di fa seet daal ne faat nañ lu ëpp 40,000 muy ñeent junni faat nañ leen foofu yi lu tolloo 2 millions dawee nañ foofee ngir violence yi loolu nag Al Jazeera mi ngi ko jëlee ci AFP bu France kon Nigeria 2 millions moom fu mu dawee am na loolu am na doy waar 40,000 de fu ñu faatu doy na waar waaye fan yii dañuy gis Nigeria moom daanaka réew mu am lépp la am lépp loo xam ne rek mooy mën a tax nit réew développé waaye nag jàmm moom moo tax développement feeñ kon nag dañu yàlla jox rek ci ay xéwal rek yàlla na ànd ak jàmm jiitu ca ndax réew yu bëree bëri ay Congo ay Guinée ay Nigeria réew yu bëree bëri ressources yi kenn xamul fu mel waaye ñàkk jàmm nga muur na ko ñàkk jàmm ko wala ñàkk stabilité politique muur na ko kon nag Sénégal gi moom bu amee ressource nag jàmm ji fi am ni yàlla na gën a jëm kanam te mosoon ni jàmmaarloo waaw daa rek maa ngi nuyuwaat di leen si baax waaye loolu tamit ci fàttali yi la bokk fàttali ko mooy éphéméride yi nga xam ne am daal gisee da ko faral indi ci ñi nga xam ne ñooy dirigeant Afrique yi te indi yoo xam ne day fàttali
ñi xamoon di xamal ñi nga xam ne xamuñ woon 27 avril 1960 muy démb moo na 27 avril Ghana nag da doon organiser première élection présidentielle ci bis boobu bii ci 1960 mu jamonanteeg nag ñu doon organiser benn istifta benn référendum boo xam ne nii day mën a wëlbati régime bi nga xam moo fa nekkoon régime boobu nag wax ban régime woon xeet régime la ba xam parlementaire la wala ban xeet régime la waaye da ko doon transformé daal yóbbu ko ci régime présidentiel mooy li sax mun priasi yi kon référendum boobee ñu doon def da doon transformé régime ba fa nekkoon yóbbu ko ci régime présidentiel ki nga xam mooy njiitul indépendance bi nag ci jamono joojee nga xam mooy am boo fa jiite woon kii ba nekkoon premier ministre ba mooy Kwame Nkrumah moo nekkoon premier président boo xam moo jiite woon Ghana ginnaaw boo xam ne nii gagné na ci élection yooyu ñu waroon ko def nag cérémonie de investiture samp ko mu nekk président réew ma ci 1er juillet 1960 kon loolu Kwame Nkrumah ñu bëri ñu ngi koy fàttaliku moom nga demee président yu njëkk yi mooy nga xam ñooy père de la nation kenn leen fàttali ay Kwame Nkrumah yooyu ndeysaan àdduna de ngoog xëy daal di de waaw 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 daara li mag ko ngeen gis noonu mooy Amat Bah muy waa Gambie waaw Amat Bah nag nee na Gambie jëmam apprécié nañ ni nga xam ne moom la Adama Barrow jiite nee nañ loolu apprécié nañ ko waaw moom Amat Bah nag mooy chef parti bi nga xam ne Hizbul Musaalaha al Wataniya mooy NRP NRP waaw moom nag leeral na ci wax ji mu doon wax nga xam moom mooy ministère de bi nga xam mooy suuf yi ak gouvernement locaux moom Amat Bah loolu nag mi ngi ko wax démb ci dibéer ji nee na Gambien yi daal souhaité nañ jiite gi nga xam Adama Barrow jiite na leen ko waaw loolu moom nee na am nañ ci kii daal fierté daal Amat Bah nag bokk na ci dirigeant parti politique yi nga xam teewoon nañ ci réunion bi nga xam ne moom la dirigeant politique yi doon amal ci palais présidentiel bi dem ci dibéer ji kon moom teewoon na ja moom Amat Bah nee na Adama Barrow ji moom doon na koo xam ne nii politicien bu am solo la ba ñi nga xam ñoo ko bañ sax xam nañ ne moom réalisé na mission bi nga xam ne moom lañ ko gàlloon ci kawam te lépp réussir na ko rawatina développé Gambie loolu Amat Bah wax développement Gambie moom Adama Barrow def na ci lu forox akay Amat Bah nag nee na Adama Barrow daal jamono ji daal nekk na personnalité boo xam ni benn la ci espace politique bu Gambie bi te it agsi ci présidence bu Gambie ci 2017 nag nekkut asaar lam yakun wusuluhu ri'asati fi aami 2017 sudfa yaakaar naa daal yàlla subhaanahu wa taala daal mooy ki nga xam ne dogal na daal am waa joo xam ne koy wooyee Adama Barrow mu nekk njiite bi réew di Gambie ñun ñëpp nag am nañ fierté ak xewu ci loolee ndax ñun ñëpp mën nañoo témoin développement bi mës am te Gambie di ko dund jamono ji sawaa'un ahbabta haazihil hukuma aw karihtahaa moo xam yow bëgg nga ko du gouvernement bi sopp nga ko wala bañ nga ko waaye loolu moom ku ne gis na développement bi wax te dëgg-dëgg daal li nga xam ne daal kenn ko wet daal xam ne développement bi daal mi en cours fa inal haqiqa allati laa yumkinu inkaaruha
hiya ana tanmiyata jaariya loolu daal moom te dëgg-dëgg daal moom kenn neexu ki mun ko wet daal mooy développement bi moom mi en cours loolu Amadou di wax waaw ci li nga xam ne mooy moo ji l'ordre du jour yi ci waxtaan yi nga xam aju na ci nag 2026 yooyu nga xam ne moom mooy at mi jëm nga xam ne mooy élection présidentielle yi nga xam ne moom miy ñëw foofu nag question yi mel noonu nag moom dañ ko lëndëmal noonu rek waaw am ba nee na ñoom daal laytaay nañ yoon wi daal moom réunion bi ñu defoon démb ci dibéer gi laytaay na yoon wi waaw laytaay na yoon wi de waaw wane ne tamit objectif yi nga xam moom lañ jëmale foofee mooy objectif définitif yi te loolu na loolu mooy victoire rek ci élection présidentielle yi waaye waxaguñ nag mooy candidat bi loolu dañ koy nëbb-nëbbal waaw kon daal foofu nag mooy wax ji foofu la lu jool nekk mooy article bi mujj bi officier yi aju na ci xaami 2026 amal ba daal moom loolu mooy wax ji nga xam moo lëndëm na foofu mooy te mooy candidat ba ak loolu waaye comme seen waxtaan woowu nga xam ne parti politique yooyu te ànd ak Adama Barrow ak dirigeants yi def nañ ko mooy waxtaan nañ fi rek ba waxtaanee mooy discours boo xam ni ak réunion boo xam réunion politique la ci suuf mooy laytaay la tamhid la ci jëm ci élection présidentielle yi war a am 2026 ci Gambie te li objectif ba nag mooy am na fi intixaabaat mooy victoire ci élection yi rek mooy kii bi kon Gambie yàlla na fi yàlla fi jàmm ñu si dëkkandoo lañ waaw daal leen ma loolu ngeen gisaat noonu ba tey bokk na ci aji xabaari Gambie yi projet daal xam naa ne moom mbir mu xamu la docteur Ismaïla Cissé nee la budda min manhil muharada al xaaliya min al iqtirabi min al qadr riyaasi docteur Ismaïla Cissé nee na mënta ñàkk daal ñu tere opposition actuelle bii ñu jege palais présidentiel aw ay ndaw moom docteur Ismaïla Cissé avertise na démb ci dibéer ji opposant actuel ba nekk Gambie wan na ñëw amuñ ay yéen yu rafet daal ci réew mi moo tax nag mënta ñàkk na kon ñu tere leen jege palais présidentiel foo koy teg boobaa ci ay kàddu yoo xam ne nii amaloon na ko ci ndaje moo xam ne nii kilifa yi nga xam ñooy soutien pour réélection Adama Barrow ci 2026 ci ndaje mooy amoon ci palais présidentiel bi ci la Ismaïla Cissé moom yi waxi kàddu yi nee na ñun ñetti objectif la ñu am premier objectif mooy falaat Adama Barrow 2026 tey lii mooy maasa na ko mbii mooy li ñu xal taxaw def Adama Barrow dafa yaa waxoon na ñetti at lay def waaye affaire yi damay wax naa boo nekkee foofu nag wala bi ni muy doon day gaaw lool da ngay jékki-jékki rek gis sa bopp ci biti ñetti at loo xam ne lay def waaye waxuma ñetti at yi waaye àggal ne ñaari at yi desaatoon tegaat yeneen juróomi ataat affaire yi daa doy waar de xalaas léegi nag waxtuñ loolu waaye moom waxatuñ ay ñetti at ak fukki at ak yooyu moom leneen la ñuy waxaat deuxième objectif bi nag mooy garantie stabilité waa continuer gu ñu continuer di soutien ginnaaw boo fal nañ ko mu wéy ci calendrier réforme yi mu doon def ak transformé gi mu doon def waaw ndax falaat ko ba noppi te jàppale wuñ ko du mën a tax liggéey bi ñu bëgg ñu mën ko am troisième objectif bi nag mooy ñun xam nañ ne opposition bii fi nekk actuelle bii amul ingrédients yi nga xam wala éléments yi nga xam ne ñooy nécessaire pour mën a gouverner réew mi di wax Gambie waaw ni nga xamee ne moom tamit opposition boobu yi nëbbul ay yéen rafet daal Gambie kon nag moom ñun dañ def liñ mën ci effort pour mën leen a tere ñu agsi ci donc agsi bi xalaas waxi police ñaan daa neex loolu day sànn ndax li ko war a mooy ñoom bu ñu wax duñu xalaat ñoom liñ bëgg la ñu wax loolu am solo nag wax li nga bëgg rek bu ñu xool te keneen liñ bëgg moom doo gis ne loolu la war a kii la moo tax seeni waxin daal ak seeni rawatina seen commentaire politique mooy bu politicien waxee loolu àlas nga yow politicien ba nga di commentaire yooyu boo koy diglu da ngay réew sonn ndax ñu ngi noonu daal
axbaarul alam ci xibaar yi xam ngeen ne réewam Turquie dafa yëpp ay avion yu def ay ngànnaay jëmale ko fële ci réewum Pakistan ngir jàppale ko Pakistan ci diggante Inde ak Pakistan jafe-jafe yi nga xamante ni am na ci fan yi ci ginnaaw ba ay jàppante nemmeeku nañ ko ci diggante ñaar réew yooyu rawatina ci zone boobu ñu naan Cachemire nga xamante ni mantiqa la boo xamante ni am na ay woy fipp yoo xamante ni daal Pakistan dafa daal di jiiñ daal ne Inde dafay jàppale li nga xamante ni woy fipp yooyu loola waral ay jafe-jafe am fan yi ci diggante ñaar réew yi ba dégg neen sax ay soqiwante bal yoo xamante ni amoon na ci frontière yooyu ba tax Turquie daal di yëpp ay avion yuy def ngànnaay jëmale ko fële ci réewum Pakistan ngir jàppale ko Pakistan mu nekk daal loo xamante ni lu doy waar lu yéeme la ni ki noonu tam ci information yi Burkina Faso gannaaw ñaari at ci njiitu ki nga xamante ni mooy Ibrahima Traoré nga xamante ni mu ngi am 36 ans muy njiitu réew bi gën a tuuti ci àddina bi moo gën a tuuti ci ay at moom Ibrahima Traoré gannaaw ba mu dàqee français yi foofee ci réewam xam ngeen ne koom-koomu Burkina Faso dafa daal di gën a dolleeku sax ci liñ doon am ci seeni koom-koom jógee ko ci 18 milliards dollars daal di dem ci 22 milliards dollars jamono bi nga xamante ni Burkina Faso dafa daal di lànk pour jël bor yi nga xam ne moom leen ko doon lebal ci sunduqu naqdi ad-dawli mooy caisse monnaie internationale boobu nga xamante ni dañ ci daan leb dañoo lànk daal pour jël bor yooyu ak wàññi li nga xamante ni mooy fayooru ministère yi 30% daal di dolli li nga xamante ni mooy payeeru employé yi nga xam ne ñoo nekk ci état bi 50% niki noonu doom fay mboolem bor yoo xamante ni réew mi amee woon na ko ak ubbi lu ñuy tuddee manjamu zahab fu ñuy wutee wàllu or ci 2023 arrêté lépp loo xamante ni lu jëm rek ci mbirum or di ko yóbbu fële ca réewum ca bitim réew ak delloo si lu tolloog 1 million ay doomi Burkina bi yoo xam ne dañuy immigré woon dem ci bitim réew ñu delloo si leen waaye delloo si lu tolloog 70% ci suuf soo xamante ni daal dañ ko occupé woon ci woy fipp ya Burkina Faso daal dina ko récupéré waat nanguwaat ko daal di defaraat li nga xamante ni mooy aéroportu Ouagadougou bi ñu naan doon seen loolu mooy xibaar la boo xamante ni bu yegg si woon rek fii ci axbaaru xalam ci kanam tuuti rek dina ñëw indil leen ay information yu tukkee fële ca Palestine ak réewum Russie ak Ukraine. axbaarul alam ci xibaar yi ba léegi rek diggante Mauritanie ak Sénégal doon neen amal waxtaan ngir fexe ba nekkinu doomi Sénégal yi nga xamante ni ñoo nekk foofu ci réewum Mauritanie mën a ñoŋ ki nga xamante ni mooy ministère bu yor affaires étrangères bu Sénégal di Yacine Fall am na daal ab xaatim déggoo boo xam ne dox na ci diggante réewum Mauritanie ak Sénégal ngir rek yombal doomi Sénégal yi nekk foofii ci réewum Mauritanie bu ñu sukkandikoo rek ci Yacine Fall ci déggoo yi nga xamante ni moom leen xaatim nga xamante ni dafay sécurité doomu sénégalais pour ñi gën a mën a am nekkin bu ñoŋ foofii ci réew Mauritanie ngir gën faa am akub dal ni ki noonu tuum feddali na xam le ne daal xaatim boobu nga xamante ni déggoo neen ci ngir nekkinu doomi sénégalais foofee ci Mauritanie ci biir loole xam ngeen ne amoon na ay jafe-jafe yoo xamante ni déggoon neen ko fii ci jamono yi ci ginnaaw ci wàllu immigration clandestine ay doomi Sénégal yi nekk foofu ci réew Mauritanie
depuis ci bidayatu alham ci commencement at bi xam ngeen ne autorité yu Mauritanie dañoo daal di refoulé woon ay immigration yoo xamante ni foofee ci réewum Mauritanie nga xamante ni seen nekkin demoon neen foofee ci réew Mauritanie ci lu dul maanaam loi boo xamante ni ci ay këyit yoo xamante ni leerul looloo waral ci biir loole reflet yooyu nga xamante ni Mauritanie amaloon na ko mu nekkoon loo xamante ni indi woon na akub jaaxle ci ay jaaliyaatu Sénégal yi nekk foofee étranger yi Sénégal yi nekkoon foofee ci réew Mauritanie ci biir loole ci la gouvernement bu Sénégal daal di amoon ay jéego ay tànk yoo xamante ni yu am solo yu ci taxawu ba jaarale ko ci diplomatiquement ngir rek gën a waxtaan nekkini doomi Sénégal yi nekk foofee ci réewum Mauritanie ci noonu la sunu premier ministre bi demoon tukki fale nga xamante ni mooy réewum Mauritanie di amaloon fa benn visite ci Nouakchott ñi waxtaanoon ci lu jëm ci mbir moomi ak yombalal doomu sénégalais yi foofee ñi mën a am lu ñu tuddee bitaqatul iqama nga xamante ni carte séjour bu leen di may ñi nekk ci réew mu foofu ak am fa jàmm ak yombalal lépp anam boo xamante ni fa la ñuy jaaree ngir ba mën a am seen carte séjour yooyu niki noonu tam kii nga xamante ni mooy ministre bi nga xamante ni mooy Yacine Fall amaloon na moom itam benn visite foofu ci réewum Mauritanie ci weeru mars bi daal di daje ki nga xamante ni mooy njiiti réew bu Mauritanie Mohamed Ould Cheikh Ghazouani mu daal di ko jébbal benn leetar boo xam ne bu jógee ko ci njiitu réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye ci biir ziyaare boobu nga xamante ni amaloon na ko foofu ci réew Mauritanie ñi daal di discuter waxtaan ci jafe-jafe yi nga xamante ni doomi sénégalais ñu ngi ko doon dund foofu ci réewum Mauritanie ci leen daal di waxtaan lu jëm rek ci luy dëgëral diggante solidarité ak xarito ñaari réew yi di Mauritanie ak Sénégal. axbaarul alam ñi ngeen gis ñi daal di jam baaraamu tuuma kii di premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu ay njabootu ñi nga xamante ni ñoom leen jàpp foofee ca Gaza waa Hamas yi otages yi nga xamante ni ñoom leen téye foofee ca Gaza ñii nii ay njabootu ñooñu leen famille yooyu nga xamante ni ñoom leen jàpp seeni ñooñ foofee ca Gaza te waa Hamas yi téye leen ñoom nag ñoo doon sànni baaraam tuuma kii di Benjamin Netanyahu na ko yaa seetaan li nga xamante ni mooy sunu njaboot yooyu nga bàyyi leen ba ñuy faatu ci téye yooyu nga xamante ni ñu ngi leen téye ca Gaza jamono bi nga xamante ni Benjamin Netanyahu mu ngi daal di joxe daal li nga xamante ni mooy témoignage am foofee ci xaaxatul mahkama ci këru attekaay googe nga xamante ni moo nekk fële ca Tel Aviv tey famille yooyu daal di fa teewoon daal di ko tuuma na ko da ngaa seetaan sunuy njaboot ba ñi nar a faatu foofu nga xamante ni mooy Gaza. axbaaru laaran ci xibaar yi ba léegi rek foofu ca Kremlin réewum Russie njiitu réew mi di Vladimir Poutine xam ne daal daneen amal benn hudna arrêté gum li nga xamante ni mooy xeex bi ngir fàttale ko 4e année dana anniversaire bi nga xamante ni moom la ñuy fàttale ko 4e année de la victoire mooy juróom-ñetti fukki at yi ñi nga xam ne ñu ngi koy fàttale ko ci victoire foofee ci réewum Russie Vladimir Poutine xam le na lu ñu mel ne daal loolu mu ngi war a am guddig juróom-ñaar ci weeru mai jàpp fukk ba fukk ak benn ci weeru mai bii di ñëw Poutine xam ne daal guerre bi danañ ko arrêté lu toll daal diiru ñetti fan ngir fàttale ko li nga xamante ni mooy anniversaire maanaam 80 année de la victoire foofee ci réewum Russie. daal di ma loolu ngeen gis noonu ba tey mais actualité bi nga xam moo amoon démb ci Gambie te Gambie la fay xew
daanaka moo la soo Sénégal su réewuñ ndax lu leen laal dañoo laal lu leen woo ko ñu li ñuy xuruñu wala Sénégal yaa nga xamuñ dara mooy président Barrow daje na ak ay partenaire am ci wàllu politique bay ndaje mu bees comme ni ko ñëpp baaxoo defee rek mu jub see élection moom da nga woote xoolaat liet naa ye colonel yi ak caporal yi capitaine yeeg ngeen xool ngeen naxante séddoo ak ngeen séddoo waat yi fi loolu rek la kon ci contexte wala cadre préparation njëkk élection présidentielle yi nga xam moo fi am mo élection générale yi ci Gambie di war am 2026 Adama Barrow daje na ak ay partenaire am ci coalition bi nga xam moom la jiite ci siège président bu Banjul président bu Banjul ngir discuter yan yoon lay jaar pour mën a dëggal ak bennoo ak teg ay stratégie da koy teg ko ne moom ci xeex nga jëm ndaje moomu nag waxtaanee nañ fa yi nga xam ne moom la ñuy ragal ak li nga xam mooy préoccupation yi nga xam ni moo laal seenu nekkin daal nga xam concerné na leen daal seen représentation ñun daal nekk gi nekk ci réew mi représentation bi ñu waram ci réew mi daal nan la demee ak lan la ñuy ragal ba xam nan leen ñu gisee mooy amu taxaale dëkkam siin kon ñoom la waxtaanee nañ ko ci ndaje moom yi Adama Barrow na woote na pour ñu mën renforcer coopération te sauvegarde force bi nga xam ne nii coalition bi am na ko ñu mën ko gën a dëgëral ginnaaw discussion yoo xam ne guddi la mbooloo moom yi daje nañ d'accord ñoom ñëpp ci benn sart boo xam ne nii day focus daal ci transparence ak ay campagne yoo xam ne nii campagne électorale la boo xam ne dañ koy coordonné loolu ñoom loolu lañ wax ak principal problème yi nga xam ne nii problème principal la ni ñu koy saafara kon ñoom daal ñi jëm ci campagne électorale ndaje mi nag matal nañ ko moom réunion boobu yi wane na ñoom benn front rek dañ am waaw benn front boo xam ne nii day wiise ñu mën a réussir ci élection yi waaw te it ñoom ñi nga xam ñoom ñoo nekk ci loolu yi di coalition boobu yi liñ bëgg rek mooy améliorer bu baax a baax cohésion nationale bi nga xam ne moo am foofu ci réew mi kon daal ñoom waa Gambie rawatina coalition bi ànd ak Adama Barrow nee nañ yëkkateendoo nañ xaateendoo nañ te dañoo fas a dóorandoo ñoom loolu lañ wax waaw kon daal waa Gambie daal ñi ci jëm ci loolu source bi nag équipe journaliste bi nga xam ne nii ñoo boote ci Hizbu Samb al Watani yi mooy parti populaire national bu Gambie bi nga xam ni mooy NPP bu Gambie bu Adama Barrow ñu ñoo ko génne kon mi ko dara li ma ànduwaat tuuti rek fa ma nekkoon Gambie na waaye may ànd tuuti rek yàlla ba Guinée Bissau xam nga man moom politique dama ci mën di wax ndax politique ma jox damay ree te bëgguma di ree daal ndax loolu day nuyu waate ndax seen defin daa théâtre wu loolu daal vraiment dugg ci fàttali tuuti rek xanaa li ma wax sax ñoo gën a xam mooy Omar Sissoco Embalo mi nga xam mooy président Guinée bi moom bu muy dara falo kàddu gi réer na lool waaw moom waxoon na sax moom ay troisième mandat du ko jëlee waaye benn mandat la ko mën a def benn mandat waxoon na ay troisième mandat yi moom da ko ñaawloon ba ay président yu bëri sa mere woon nañ ko ci ay Alpha Condé rek ay ñoom Alassane Ouattara ay bëri ba daal ay coup d'état ay bëri ba daal am yu bëri ñu ñaawlo woon daal waaye waxuma ñaawlu ko waaye daa mujj moom li mu def doon waar nee na woon fan yee jàll ba
bi ko France 24 dalalee nee na woon moom bokkam ci élection yi moom ki mënu ci dara kenn mënu ci dara la wax waaw kooku de moom te it waxuma dara waaye assemblée tos na bu yàgg jàpp ni bay tëj xalaas waxuma dara waaye mandaam jeex na fi nii waaye teewul moom gis nga ko def na ay kenn xamut nga xam ni réew maa nga noonu daal loolu daal lépp ci waxi politicien rek lii nag opposition ba Guinée Bissau ñooy réunion ca Paris ngir mën a gëstu wàllu crise politique bi nga xam moom ci réew mi mooy démb lañ ko tàmbale woon day dox ñetti fan nag mooy 27 ak 28 ak 29 muy suba kon naa war kii mooy kon daal ñun suñu dëkkandoo yi ñu wër ñoom ñu ngi ci ay yëf yëfaan ñun passé nañ foofu ñun Sénégal ñu ngi ci leneen ñun ñu ngi ci leneen ñu ngi ci opération gox bi waaw dana waar waaye ñoom moom njiiti opposition bu Guinée Bissau tàmm nañ ay réunion ci capitale Paris ngir discuter situation politique yi njëkk ay weer ñu mën a dugg ci élection présidentielle yi nga xam ne ni ci fin d'année bii la war a am waaw kon ñoom ñi waaj ñoom tamit pour jóg ndax jóg jot na ok kon daal ñoom ñu ngi ci loolu ñi ngi discuter ñoom njiiti opposition bi lu tolloo ñetti fan kon moo ko waxoon ne démb tey suba comme démb la 27 tey la 28 suba la 29 kon ñetti fan yooyu moom la lan la ñuy waxtaanee nag al asma siyaasiya al qaa'ima mooy crise politique actuelle bi am foofee ak mën a recherche ni ñuy waxtaanee ba am ba trouver suuf soo xam ne su teey lay doon soo xam ne ñu àndaloon nekkandoo ca pour mën a àgg ci solution boo xam ne dana doon boo xam ne yëpp dañ ko gërëmloo wàll yëpp d'accord ci ñoom loolu ci loolu lañ ne ah kay ñoom opposition bi bu Guinée Bissau bu am ancien chef de gouvernement bu Guinée Bissau Nuno Gomes nee na daal laaj bi nga xam daal mooy wala question bi nga xam daal war nañ koo mën a te ci taabal daal waxtaanee ko daal mooy naka lañ mën a liggéeyee ba garanti daal ne élection yi nga xam ni moom lañuy mooy ñëw nii dana nekk élection yoo xam ne yu libre la yu transparent la yu sell lay doon al intixaabaat al murtaxaba xurra wa safaafa wa nasiha loolu daal la ñu war a wax ñun loolu moo doon question bi daal loolu la ancien premier ministre Nuno Gomes wax réunion bi nga xam ne moom la dirigeant yi opposition bi di def nag mii dikk ci ginnaaw dàggasante politique ak ci wàllu loi ci wàllu ban date la ñuy amale élection présidentielle yi dikk na doon coow lu bëri ndax opposition bi nee na ki nga xam ne mooy président actuel bii di Omar Sissoko Embaló mandaam jeex na ci février bii jàll janvier février bii jàll kon ci la jeex kon nag moom day fexe nu ñuy def di prolonger mandaam bi hors loi moom xaar yël xaanun kon daal dafa prolonger mandaam bi tëddee ko ci loi ok yow de waaye gouvernement bi nag mi nuur ci ne texte yi nga xam ne mooy organiser élection yi nee nañ kat date bi 30 novembre bii dëgmal mooy élection présidentielle bi kon 30 novembre lañ wax ñoom ñeneen lii ñeneen lëri opposition bi nee nañ février bi doon gouvernement bi fa nekk texte yi nee nañ 30 novembre la doon kon nag coow politique moom day xam dogan ci fenn moom malgré nag ne moom almahkama alhuya mooy cour suprême bi moom nee na génne woon na ci waxtu yi jàlloon benn décision boo xam day wax ne élection présidentielle yi mën naa nekk septembre bii di ñëw loolu la almahkama alhuya wax opposition bi nag nee nañ li ñuy ragal daal mooy yëpp mi focus ci wàllu danger yoo xam ni danger am na ci ñàkk stabilité ci Guinée Bissau loolu moom ñu ngi ciy waxtaan baax di ci focus di ci xalaat nga xam ne nii moom Guinée Bissau wax xam na bu bëree bëri loo xam ne nii am na ay coup d'état am na ko waaw moom tàmm na coup d'état daal ak jël ay ngànnaay ngir daanal gouvernement ba fa mujjee ñëw loolu moo xam nañ ko moom gouvernement bu mujjee ñëw rek daal di jël ngànnaay pour bu la daanal ci début année bii nekk rek mooy 2025 bii opposition bi woote woon na ay ñaxtu yooyu nag la ñu doon sàkk mooy
Omar Sissoko Embalo laxas ñu samp beneen président intérim wala président transition boo xam ne mën a superviser ñu mën a organiser élection yi nga xam ne moo war a ñëw loolu moo taxoon moo taxoon def dox ñaxtu boobee ñoom loolu lañ bëggoon moom nee nañ Embalo nag agsi na ci bopp réew ma ci élection yoo xam ne nii organisé woon nañ ko 2020 waaw mu gañe woon nag ci taux boo xam ne mën na 54% ci mboolem woti électeurs yi waaye nag ki nga xam ne nii moo doonoon chef de gouvernement doon ancien premier ministre doon Domingo Simão Pereira dafa lànkoon reconnaître résultat yooyu résultat élection présidentielle kon nag loolu mooy li nga xam ne mooy xëy suñu dëkkandoo moom moo xam Gambie la pàcc pàcc dafa am 2026 bu dee Guinée Bissau bi pàcc pàcc dafa am ci 2025 bii ñu nekk kon Sénégal am na liggéey ndax ñooñu moom kenn du leen seetaan noonu ñu nekk seen élection lu leen neex def rek Sénégal toog di seetaan ndax ku ne xam la ñaari frontières yooyu dafay nekk waaw mi ngoog al masdar nag mooy source bi avant anadul moo ko indi yàlla yàlla def jàmm waay ci yi